أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين mbokki taalibe yi mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu di leen baalu xàq te di leen baal tey ñaan yàlla saa borom mu boole nu baal te may nu mucc ak njub darajay Ahmadou xasaayid yi ñu fas yéene ñëw liggéeyal Asyaxul Xadiim ci xasiida Naaju Qadaa'il Haaj liggéey bi nag yéen a ngi ciy àndal daaira Tasawudu Sixaar bu sanc Ndiba ca Saalum kon ñu war a dalee ci sëriñ bi nee na wa minha bokk na ca teggiin ya an tastasina ngay diisoo isa aratta ndéem bëgg nga du xoola baytin tàbbi neeku jàmbur fa in asinoo ndéem digle nañu laka ñeel la daqalta nga dugg wa ilaa ndéem mayaxu ndigal rajanta dellul maanaam nga wàññeeku wala tarmi tabul sànni bi basarika ci sab gis fii baytin ci néeg laa tamlikuhoo boobu doo ko moom li ala tattaliha ngir nga bañ a yër dañuy bind li yàlla ba tey baax na ndax dañoo soppi xamsaga muy yaa mel ni kuy jàng ci warsa li ala tattaliha fii nekk na ci moom ala xawratin ci xawra maanaam ci luñ doon làq mu ne bokk na ci teggiin bala ngaa dugg ci néegu jàmbur nga yëglu bañ ne jàllisil bu la wóoree ne yëg nañ la te neewuñu la jàllisil wàññeekul waaye bul dugg mukk te amoo ci ndigal boo duggee itam ci ndigal bul def rekk fu la neex ci néegu jàmbur bi nga sànni fa say bët ndax xëy na kat am na loo xam ne bëggul ko ko gis te say bët mën na caa tegu bul fàttane bu say bët ne tegg ci loo xam ne xam nga ne waroo koo xool nga daldi teggi fi saasa kenn du la ca bindal bàkkaar boo jàllee xool nag ñu bindal la bàkkaar ba loolu nag ci fépp ak lépp la booy seetaan télé wala ngay seetaan théâtre ak sax ngay xool ci journal yi ak booy dox ci mbedd mi moom daal lépp looy xool rek bu sa bët ne tegg ci loo xam ne waroo koo xool na nga daldi teggi boo jàllee wëy rek daldi gàddu bàkkaar kon day ajuwoo nga xam bu baax a baax mbooleem yi nga xam ne sañeesu leen a xool ba nga xam ne bu ca sa bët tegoo rek nga daldi gaaw teggi lu mel ni télé ak cinéma ak yooyu yëpp xëy na am nañ ay njëriñ ci ay wet waaye nag bari nañ ay lor ci ay wet ndax seetaan leen te gàdduwoo ci bàkkaar lu jafe-jafe la wala tusaahib bul àndaaleeg saa safahin boroomuk desee di aw xasadin wala boroomuk kañaan aw raxbatin wala boroomuk xemam àdduna in aratta ndéem bëgg nga suma batan àndaale suma batan ak àndandoo mooy àndaale wala tujaalis bul toogaaleeg xayra man ndare koo xam ne tusaaddu def na la doole bii ci moom diinan diine waxaqalan akum xel abadan mukk mbaa nga ne abadan faw tànnal kon nga am muraadan na meel fa axbaroo xibaar nañu bi anna mal maru ci naka camsa ala diini xalilihi nekk na ci diine xaritam xadiisan ngir mu muy am xadiis nuqilaa lool toxaleef na ko sëriñ bi dafa jàll ci bayti ne la soo dee wut àndaale kat na nga seet ku mat sëkk koo xam ne boo dee ànd ak moom wala boo dee bokk ak moom di toog da nga yokkoo ci moom rafetuk diine yokkoo ci moom rafetu xel yokkoo ci moom njëriñal àdduna ak àllaaxira waaye ku desee di ku manki wala ku amee jukkoy kañaan wala ku bëgg àdduna ba mu ëpp ñetti ñi bul ci ànd ak kenn képp koy àndale ko toogal daal nay koo xam ne rek dana la yokk rafetu diine ak rafetu xel ndax hadis ba nee na sax nit ku ne xaritam ba muy àndal lay yemal diine xaritam ba muy àndal bu dee ku rafet diine moom mi ku rafet diine la bu xaritam boobee doonee ku oyof diine kon moom mi itam ku oyof diine la yéen yi dana jublu ne annahoo naka moom yusiika dana la dénk bi an laa tusaahiba ci nga bañ a àndanteeg as-sufahaa way des hediya wa bi an laa tujaalisa ak ci nga bañ a toogaaleeg ilaa man ndare koo xam ne tasdaadu def na la dollee bihi ci moom xaqalan xel wa diinan ak diine fa inna fi saalika naka ci loolee tannaalu ngay amee maa la nga xam ne turiidu danga ko namm fi daarayni ci yaari kër yi fa innal mar'a naka camsa muy nit ka rek ala diini xalilihi nekk na ci diine xaritam
qaala waxoon na sayiduna sunu sang aliyun al imaamu aliyu karamallahu wajha ne fala tasahab bul àndaa léeg aqa jahlin boroomug réer wa iyaaka wattul sa bopp wa iyaahu ak moom fakam lu bëree bëri min jaahilin ci aji réer arda halak na haliman aji xellu xiina waaqaahu ci waxtu wa mbokkonteeg moom maanaam ba mu ko jàppee mbokk bay ànd ak moom yuqaasu def na qiyaas maanaam def na natt almaru camsa muy nit ka bil mar i ci camsa muy nit ka isa mal maru ndem camsa maasaahu doxante naag moom maanaam ànd naag moom di dox ka xas wi naali ni ki yemaleeg aw dàll bi naali ci aw dàll isa man naalu ndem dàll wa xaasaahu toolente naag moom wali sëy i te ñeel na dara ala sëy i ci leneen dara maqaa yiisun ay qiyaas wa asbaahun aki niroo walil qalbi te ñeel na xol ba dalilun tegtal xalal qalbi ci xol ba hiina yalqaahu ci waxtu wa dana taseeg moom wali baadihim te ñeel na lenn ci ñoom mu ne isaa kunta boo nekkee fii qawmin ci biir aw nit fasaahib na ngay àndaaleeg xiyaarahum seeni tànneef wala tashab te bul àndaaleeg al arda aji alaku ja fatarda ba ngay alaku maharra di ànd ak aji alaku ja laa tasal bul laaj anil mar'i walis camsa wasal laajal an qarinihi walis aji lëngoom ja maanaam ko muy àndal ñuy lëngoo di dem fa kullu xarinin jépp aji lëngoo yaqata di dana roy bil muqaarini ci aji lëngoom ja wala bil muqaarani ca kañuy lëngoon teel bay di waxoon rek lasra ne la dama lay dénk képp koy àndal muy ku mat sëkk koo xam ne da nga yokkoo ci moom xel ak diine waaye ku desee di ku amuk manki wala ku amee ayib joo xam ne mën na la koo wàll ndax ko àndal rek am lum def ci yow kon képp koo xam ne doo yokkoo ci moom rek bul di ànd ak moom bul di toogaaleeg moom loolu boo ko defee rek danga am lu baax fii ci àdduna ak ci àllaaxira ndax hadis ba nee na woon nit ku ne xaritam ba muy àndal te duñ tàggoo la yemal diine bu koo ko rafetee diine moom rafet na diine bu koo ko yemaayee diine moom it yemaay na diine mu ne itam al imaamu aliyu waxoon na wax jiine lu yàgg-yàgg bul ànd ak ko xamadi wattul sa bopp te wattu ko nit kat mën naa yeewu lool amee ju koy yaaram ànd ak ku dofee ku ñàkk teggiin mu far ko yóbbaale ba mu asoloo ni moom mu ne àndandoo kat mën nay seet ndax nit buñ ko gisee muy ànd ak nit ñi dem rekk duñ faral di tàggoo dañuy jàpp ne ñoo yemoo ni nga xamee ne rekk yaari dàll yu peeroo lañuy boole di sol kenn du nangoo boole ay róonale maanaam ñaari dàll yu bokkul ñaari nit ñuy ànd itam noonu lañu mel suñ bokkee di ànd te duñ faral di tàggoo rekk dañoo yem ay mbir te yàllaay dogal mbir mu ne ak moroom ma dana am lu ñuy niroo bokkale ko ba tax yàlla boole leen yàlla lu bokk rekk lay boole te xol day gisante xol mooy ñaari xol dañuy gisante buñ bokkee mbir daldi mën a ànd buñ safaanoo mbir daldi tàggoo ku ne dem moom la hadis ba ne woon al arwaahu junnoo dum jannada ma tahaarafa min haxtalaf wa ma tanahakara min haxtalaf mu ne am na keneen ku ne soo nekkee ci biiru nit na nga seet ña ca gën a baax nga def leen àndaale waaye bul fekk ku asaru ku yàqoo yàqu ngay ànd ak moom kooku itam dalay yóbbaale ca noonee mu mel rekk te mu ne boo bëggee xam nit laajal kan mooy àndaaleem lu ñuy wax naan wax ma sa xarit ma wax la yaay kan mu ne boo bëggee xam nit laajal anaka muy àndal te duñ faral di tàggoo boo xamee kooko rekk moom mi xam nga ko wax yu mel nii yu ci bëree bëri nuñ ko waxee woon sëñ Bay Jaxate dana ko di andi ci làmmiñu wolof mu leer lool ci ay wëy yu neex a mokkal yu neex a jàpp wasalaamu ala man ittabaal huda jërë ngeen jëf